ci wàllum internet dama koy bamtu du ko bamtuwaat man chaîne bi bu loolu vidéo yooyu laa ci njëkkoon a def ay nit parfois dañ lay message sur Instagram di ma laaj naa ma diw ak diw da nga xam ci diw bi nga xamante ne si daf may def ak lii am na yenn message yoo xam ne maa ngi ko yor sama Telegram ba léegi may wax ak yow ay nit yoo xam dañ leen a chantage ci Facebook ni ñu gisee koo xamante ne def profil jigéen rek di dugal ay photo nga koy envoyé message mu lay tontu nga koy envoyé message mu lay tontu la tontu yow nag li nga bëgg a dégg léegi nag boo demee ba jàpp nag yaakaar ne yow jigéen nga xam fekk na góor yàlla ngay waxal bu fekkee nag yow nekkoo nit koo xamante nit ku yeewu nga def loo war a def envoyé say photo say partie intime envoyé ko ëllëg mu jotul la lii am na ki yàggul kenn récemment am na ku ma mujjee envoyé message Telegram naa ma envoyé ma compte diw ak diw ni ma dama bëgg nga localiser ma diw ak diw dama ko yebal kay directement mu dem cybercriminalité wala mu dem gendarmerie bu ko gën a jege fa mu nekk mu dem déclarer site boobu te alors que moom envoyé na ay photo kooku te ku ko def góor yàlla la góor la genre yooyu nag nooy dem bay jël image yooyu di ko yónnee comme genre coach wala di ko yónnee yeneen site pornographie ñu koy jaayante seen biir yow nag buñ la woowee laaj la du ñu négocier ak yow da ngay joxe lu ne laaj amoo ko lu jël vidéo yi partagé ko léegi loolu lu ko fi jar wala yow nga nekk nit soit mu nekk sa jabar wala mu nekk sa copain ak ku mënti doon ni la photo nangam envoyé ko yow nga am xel bu doy ni photo ko envoyé ko ëllëg lu la ci mënti dal aussi yaa koy teg sa bopp parce que diw moom nga ko envoyé mu envoyé ko keneen ak keneen envoyé ko keneen maanaam vidéo yi lu muy lawee gaaw te site yooyu noonu même sax ba police ci les contrôle bi am na yeneen ñoo xamante ne reprendre dañ même vidéo yi téye ko seen ay téléphone maanaam du dem ba abadan bul xam yow kan mooy jël vidéo yi bul xam moo tax dama koy répété waat lépp yow mi di ma seetaan bu fekkee dafa am lenn loo xamante ni si yow yaa ngi koy nëbb ci sa téléphone portable wala nga koy nëbb sa àddina bañ kenn xamal la ko bul ko def si internet bi soit mu nekk nga enregistré ko sa compte de Google soit wala nga enregistré ko si say téléphone wala sa ordinateur portable jamais bul ko mës a def lépp loo xamante ni jàpp nga ni yow bu génnee yàq sa àddina bul ko def ci internet bi bul ko ci def waaw voilà kon luñ ci mën a jàngatee mooy que ni daan naa def saa su ne bu ma gisee benn cas boo xamante ne si diw wax na ma ko comme si demee ko ci wàllum accueil yi ma ñëw partagé ko ak yéen mais juste dama koy répété waat comme que même domaine bi la même milieu la ñu waxtaanoo ci benn yoon mooy que ni des fois dafay am même sax ñoo xamante ni si ñu ngi utiliser des messages anonymes les messages anonymes yi nga xamante ni yéen a ngi koy utiliser maanaam parfois nga gis ku statut ay messages anonymes yow nga dugg fa message ko et même aussi yow booy dugg di message mën nga defaale en même temps li nga xamante ni si mooy envoyé dafa créé waale sa même message anonyme pour nit ñi mën a ñëwaat participer waat ngir mën a def seen ay commentaires. gars yi ma xamal leen nag sites yooyu ay sites yu danger la sites yooyu comme genre Babacar Dioum yi ñu ne moom mooy Kocc wala du moom ñoom ñooy créer genre sites yooyu pour lan parce que dañuy soxla ñu naan ay données personnelles dañ koy soxla données personnelles bi ñu ko soxlaa mooy que ni d'abord damay taxaw lan mooy données personnelles parce que Sénégal xamuñu exactement lan mooy données personnelles mooy lépp loo xamante ni si yow buñ la ko taxé rek xàmmee la ko loolu mooy sa données personnelles maanaam buñ nee nangam rek sa xel directement day xam ci diw sa tur sa sant man boo nee Aliou Vision dañuy xam ne Aliou Vision loolu sama donnée personnelle la man loolu luñ ma ràññee la sama numéro de téléphone sama signature sama empreinte lépp loolu yëpp samay données personnelles la bokk sama email te àdduna dafa toll foo xamante ne si même YouTube bi nga may seetaanee sax pour nga mën a am accès pour seetaan pour mën a abonné ci kenn il faut que nga dugal say données personnelles mooy lan sa tur sa sant sa date de naissance ak sa mot de passe loolu say données personnelles la léegi nag boo ko utiliser ba pare ci nañ mën a permettre yow par exemple boo defoon njaaxum ci YouTube bi nii wala nga warta wax ci yooyu nañu mën a sax mën a basé wu pour mën a localiser kon loolu lu bokk ci yow la bref même sa photo aussi fàtte naa ko parfois Sénégal la ñuy romb diw photo ko
si sans autant que nga am autorisation ci moom te alors que loolu ci ay données personnelles am la bokk constitution am sax am na lu mu ci wax. léegi nag comme message anonyme yi su ma ñëwaatee si foofu message anonyme yooyu nga xam ne yéen a ngi koy envoyante est-ce que xam ngeen ne genre doomu aadama yooyu ñoom ñoo koy créer mais li nekk ci ginnaaw pour bu leen ko xam li nekk ci ginnaaw bu leen ko xam. internet comme seetu la li ngay jàkkaarool sa bopp nga gis li nga bëgg a gis ngay gis mais li nekk ci ginnaaw seetu yi ba tax yow nga gis sa bopp xamoo ko li nekk ci ginnaaw seetu bi yow ba tax nga gis sa bopp xamoo ko boo taxawee nag sa bopp ngay gis voilà ku li xaal sa bopp ngay gis mais li nekk ci ginnaaw lan la loolu mooy vraie question bi lan moo nekk ci ginnaaw nit ñu bari na duñ bàyyi xel loolu te duñ poser question loolu léegi nag ñooñu bu ñu créer li nga xamante ne si mooy genre jeu yooyu noonu dafay am yenn yoo xamante ne si dañ ko ci defaale mooy que ni dañuy permettre ñoom képp koo xamante ne si cliqué na ci seen loolu muy lien lay doon sax waaw cliqué nga ci rek ne dañuy xam ne diw ak diw cliqué nañ nga ci ba pare enfin dañ naan la partager ko ci nangami say contact wala ci nangami groupe pour lan plus que yow ngay partager man may partager ma Demba di partager ma Samba di partager ku nekk di partager ñun dañuy toog fu ñu toog di am maximum ci ay données personnelles yoo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo bàyyi leen xel bu baax li may wax li ñuy am maximum ay information yoo xam ne dañ ko mën a récolter ngir mën a def seen ay business te données personnelles yooyu dañ koy jaay ngir mën cee doxal seen ay business wala dañ koy jël di ko jëfandikoo ci leneen loo xamante ne si mën nga ko bañ a xam kon def leen très attention ci loolu ak yenn message yoo xamante ne si aussi da ngeen koy gis sur WhatsApp man moom dem naa ba yàlla dafa def ni que ni ñàkkee ma fayda sax noonu parce que su ma la ko avertir benn yoon ñaari yoon ñetti yoon dama lay bloqué amuma sax sentiment boobu parce que ëllëg fu mu lay dugal bu ko xam parfois dañ lay envoyé message ni la waa Orange wala Sonatel wala même sax dañ naan la big gouvernement bi wala nangam ak nangam dañuy jël ay nit léegi da ngay cliquer ci lien bi pour nga mën a gagné nangam pour nga mën a gagné nangam alors que yow nan ngay mën a bës rek gagné te alors que yow géo gis nga lien yooyu boo si cliquer jàppal ni faatu nga en même temps yow mën nañu contrôler sa ay appareil wala say téléphone yow mën nga cee bañ a xam dara mën nga cee bañ a mën a xam dara genre yooyu nag nooy dem ba pirater sa ay ordinateur wala sa téléphone portable bu ñu pirater si nag bu ñu la xasee ba pirater nag lépp lu ñu fa fekk comme moyen yoo xamante ne si voilà baax na pour ñoom ñu mën cee am lu ñu bëgg ci yow dañ koy def bu ñu pirater par exemple sa ordinateur portable fekk fa ay vidéo yoo xamante ne wala ay photo yoo xamante ne si say photo personnel la te buy génn doo xam lu muy génnee bul xam nuñ koy jëlee ñoom bul xam moo tax il faut ngeen éviter di cliquer ay liens yoo xamante ne si xamoo leen lien lu mu bu leen ko def te bu leen bëgg lu yomb mukk bay bës ci ay liens yoo xamante ne si ëllëg mën na leen yóbbee ci ay mbir yoo xamante ne si doo leen xam foo leen koy jooy ëllëg il faut ngeen def très attention ci loolu parce que internet dara hasardu ci dara kon su ma ñëwee ci côté boobu wàllum liens yi damay ñëwaat ak yéen aussi ci naka la gars yi tamit di organiser wu bay arnaquer ci wàllum li nga xamante ne si mooy Wave Orange Money bi système bu bari la te ñoom benn événement dañuy bañ tabaski surtout tabaski bi dañuy mel ni ku rakkaaju ñoom nag am na système boo xamante ne si mën nañ di ko def bon je ne suis pas un hacker nag mais am naa ci quelques notions wala xam naa ci lu bari parce que xam naa ay nit yoo xamante ne ci loolu la ñuy yëngu voilà ñoom nag système yi ëpp lu ñu utiliser yow mën nga cee mucc mën naa cee bañ a mucc lan la par exemple dañ lay woo ni la diw man day sama yaay wala sama kii nangam moo feebar dafa am code boo xamante ne si de dama ko daan envoyé xaalis wala dara code boobu laa bëgg nga envoyé ma ko dinaa ñëw ak yéen naka nañuy fabriquer code bi mais sentimental ba ñuy doxal sa diggante ak yow bu dee yow nag da ngaa nekk nit koo xamante ni ku ragal yàlla nga wala da ngaa nekk nit koo xamante ni si bëggoo lekk ak jàmm da ngaa ko xaama delloo jox la code bi nga jëlaat sa xaalis te alors que yaa ngi ci risque naka la ñuy def dañuy toog fu ñu toog yor seen ay machine comme sànq rek comme lu ma ko expliqué woon sànq rek fu ñu toog dañuy toog créer seen ay tenter ci ay numéro fu ñu toog dañuy toog di tenter n'importe quel numéro par exemple dañuy tenter plus de 100 numéros bu ñu tenter 100 numéros dañuy ñëw rek tenter waaw numéro bi en tout cas dana nekk chiffre yu mat te mu nekk indicatif boo xamante ne si réew ba mu nekk lay doon mu nekk numéro bu normal rek soit ñoo xam ne ma Samba wala ma Demba bu ñu dal baax na bu ñu tenter 100 dañuy envoyé ndoo 100 yëpp
ay message bu ñu defee seen ay configuration boo xam ne leen doo nga des accéder ak code jot code te code boobu mënoo koo am en tant que yoroo numéro boobu nga tenté numéro boobu tant que yoroo puce bi muy dox sa téléphone wala ku ko yor jox la ko mënoo dugg mënoo am accéder bu ñu tenté bu demee léegi nag lan la ñuy def bu ñu defee seen accéder bu ñu accéder ba xam ne di jot na information léegi nag dañuy jëlaat seen liste xool numéro yi ñu tenté yëpp di woo benn par benn mën nañu woo ma Samba dal ci woo ma Demba tegal leen alxatira ñu bàyyi ñu demaat ci keneen léegi bu ñu dalal ci koo xamante ne par exemple suñu yaay la wala suñu papa yi nga xamante ne si dañoo ragal yàlla duñu lekk ak jàmbur wala koo xamante ne si ndeysaan moom lekk ñaqam rek la gëm dina jot message di nga jot message parce que di nga jot message bu la woowee rek par force da ngaa jot message bu la nee diw ma ne dama doon envoyé sama yaay xaalis dëgg la xaalis mën nga envoyé xaalis par code loolu mën na nekk yow da nga naan automatiquement si loolu mën na nekk mën nga ko bañ a jàpp arnaque mun la dama ko doon envoyé xaalis mais dama bëgg nga envoyé jox ma code boobu noonu nga jot léegi ba pare nag du la may foo réfléchir nan la dama ko soxla léegi waaw maanaam di la tekkal loo xamante ne si mën na la mën a bàyyi sax nga réfléchir léegi nag yow boo def loo ba risque jox ko li nga xamante ne si mooy sa code automatiquement rek mooy que ni voilà lépp lu mu fekk sa compte da koy jël mais am na acteurs yoo xamante ne ay acteurs yu mus nañ ñoom mën nañu jël en contrôle sa compte mais du ñu fa jël dara mën nga leen jox code te yow ba ngeen see bañ a bàyyi xel changé woo sa mot de passe changé woo sa dara mais dañ lay bàyyi ci biir mettre en contrôle li nga xamante ne si mooy say compte soit compte bancaire bu mënti doon mën na nekk Wave wala Orange Money wala yeneen bu mënti doon bu fekkee am nañ contrôle ci loolu dañuy def stand-by toog di la xaar bis bu rafet yow li nga jotee message vous avez reçu nangam sa wii wala sa kii ñu tam noonu la ñuy jotee message bu ñu gisee ne diw jot na message somb takku bu ñu gisee ne message somb takku la mën nañ koo toog fu ñu toog retiré ko te yow pourtant def nga erreur boo xamante ne si xamoo ni sax yow defoon nga ko mën nañ koo jaarale en même temps tamit si ay lien ñu cliqué ko ñu am accès sa compte am na benn waaye boo xamante ne si def nañ ko dañ ko envoyé message Telegram kooku moom lu ko dal moom mën nañu wax ne accident la quoi doon soog a yeewu rek dugg gis lien bi ñu ko envoyé Instagram mu cliqué ba mu ko cliqué rek dafa mel ni lu ko yóbbu ci wéebam mu jàpp ne moom moo dugg ci wéebam léegi dafa dugg ci wéeb bi rek comme que iPhone la yor iPhone nag boo duggee automatiquement sa Face ID mën na ubbi jaru ngay tàppe sa code secret ba mu defee loolu dafa jékki-jékki rek di gis message bi di daw moom mu jàpp ne dafa am ku koy yónnee xaalis te yëgu ko mais naka tam mi ngi gis ñoo ngi koy retiré ci compte am retiré du toll ak 200 et quelques mille ba mu jëlee li nga xamante ne mooy site boobu ak lien boobu noonu capturé ko yóbbu ko waa Wave dañu ko de compte bii daf ko utiliser comme compte Wave marchand parce que marchand bu nekkee code marchand la fekkee compte code marchand ñoom duñ ci mën dara duñ ko mën a récupérer mais tamit xamal leen ni leen compte bi mi ngi ba Indonésie te alors que sax yàlla xam na ne ku ko def boo xamee moom mu ngi ci réew mii ku ko def boo xamee mi ngi fii mais boo Wave xoolee localiser ko dañ ne ko compte bii la def lii sax newu fi ma nga ca Indonésie te ku ko def boo xamee ma nga fii toog demul fenn moo tax ñoom ils sont très dangereux moo tax yow mi may seetaan yow yaa war a def le tout ngir man sàmmal sa bopp li nga xamante ne si mooy say mbir bopp nekkul loo xamante ne si ku nekk yaa koy gérer sa bopp en fait ku nekk yaa koy gérer sa bopp kon li ñu ci mën a jàngatee mooy que ni internet netul chaque jour ñu gis ñun Sénégal ñuy def loo xamante ne si mën na yàq suñu ëllëg parce que kan nañu mën a comprendre dëgg d'ici 10 ans wala 20 ans ci kanam dañuy comprendre képp ku daan def internet nekk ci internet bi daan def lu defut 10 ans ci kanam ngay comprendre dans 10 ans ci kanam ngay comprendre exactement naka la mbir yi daan doxee kon kaaw Kocc mooy que ni instant bi mënoon naa wax sax kenn waxtu ci woon parce que lu ñu ko jàpp doo dëgg keneen wax ci wala tant que amul genre situation doo dëgg kenn wax mais dafa bëri ci réew mi dafa bëri ay doomu aadama yoo xamante ne si loolu moo seen liggéey loolu képp xool naka la ñu war a mën a def ba am ay mbiru doomu aadama jàmbur yi di ko jël di ko jaay ay yeneen nit am na même ay sénégalais yoo xam ne dañ ciy liggéeyal ay yenn ñoo xamante ne si mën nañu wax ne ay étranger nañ day am surtout les nigériens ak ivoiriens yi nga xam ne ñoom loolu moo seen liggéey en fait ci loolu dañ cee xarañ lool ci dañ cee xarañ
c'est très dangereux internet bi kon ñu def très attention ci li nga xamante ne si mooy wàll boobu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon nag mbokk yi bu fekkee nag ba ngeen a participer ma ngeen participer suñu numéro boobu mooy affiché du 76 805 39 63 voilà yéen ñi nga xam ne leen soog a ñëw dama leen bàyyil ngeen dégluwaat ki nga xamante ne si mooy Ngoné Saliou mu expliqué ñu exactement naka lañ def ba li nga xamante ne si jàpp mbokk mi ñu naan Babacar Dioum te moom nee na moom du kuñ koy waxee Kocc loolu nag dina gën a leer après enquête yi bu gën a xóot incha allah rabbi dañ ci am lu leer. fii ci Bourguiba ndax plateforme bi nga xam ne ñu maa ngi la ko cité en 2023 muy baby porno dañ ko doon utiliser pour diffuser li ñuy woowee ay vidéo intime muy lu am solo nag loo xam ne waa division cybersécurité daal ñu koy def policiers yi convaincre nañu ne daal kooku nekk seen loxo moom mooy le véritable Kocc bi nga xam ne depuis 2018 ñu ngi koy wër site bi nga xam ne tam mooy neporno.com wala babyporno.com am na enquête bu approfondie bu ñu fiy def ngir xool nen ñoo xam ne dañ ci nekk ndax dafa am ay diffusion non autorisée de contenu à